أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di jiitanti nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu teg ci mboolem mbokk yi ñuy topp di ñu déglu ak fuñ mën a nekk ak fuñ mën a bàyyi ko di leen ziara ci weer bu màgg bi ak ci bis bu màgg bi muy bésub sant yàlla. xam nga ne sant xéewale borom bi subhaanahu wa taala dafa bokk ci li gën a teey ci melo yi ab jullit di ko melowoo, ndax dafa bokk ci makarimal axlaax. ndax boo waxee ak cant daanaka mooy rafetal ak delloo njukkal ci ki nga xam ne defal na la aw yiw wala defal na la teraanga. ndax boo ne ashukru lugatan shakara yashkuru shukran ci li ñuy jàngale luga mooy ak yëg xéewal guñ la defal ak ngëneel luñ la defal ak it reconnaissance boo xam ne yaa ngi koy jëmale ci ki ko def. kon loolu daa bokk ci makaarimel axlaaq. boo ñëwee ci istilaaxan mooy sant képp koo xam ne defal na la teraanga wala defal na la aw yiw ak lum tuuti wala lum rëy, te loolu mooy nangu njëkk, te loolu mooy yëfi gor. kon loola mi ngi jiitu ci borom bi subhaanahu wa taala mooy nangu xéewal yim la defal ak gis ko ak it yëg ko ba waral nga koy feeñal goo xam ne day tege ci jaamu yàlla. kon baatub sant mooy aljaza alal ihsaan, mooy delloo njëkk, delloo rafetal, delloo ak fay, delloo njukkal ci ki la ji teraanga. te loolu dafa bokk ci jikkoy gaa yu baax yi salawaatullahi alayhim, bokk ci jikkoy wali yu mag yi. ndax boo xoolee Seydina Ibrahim ko borom bi subhaanahu wa taala di tagg dafa wax ne inna Ibrahim kaana ummatan qaanitan lillah xanifan walam yaku min al mushrikin. gis nga lam ca teg shakiran li an'umi mu daati am ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim. kon dégg nga foofa ak cant lañ ci mën a jële mooy tànneef borom subhaanahu wa taala ak gindi gim la gindi. gis nga bi muy sant Nuux alayhi salaam lan la ko wax foofu? dane ko zurriyatan man xamalna maa nuuhin innahu kaana abdan shakura. muy jaam boo xam ne day dëkke ci ak cant. kon ak cant bokk na ci melo yi nga xam ne melo yi borom bi subhaanahu wa taala gën a fonk, ndax day wane ak yëg gi nga yëg yi la xéewali borom bi subhaanahu wa taala ak nga koy feeñal gu mat. kon soo waxee ashukr rek mooy cër yi ci boppam da koy feeñal. loolu la wuuteeg alhamdu man nga ne man na shukru ëmb na ko, ndax ak shukru mooy boole cant ak làmmiñ ak cër yi ci boppam di ko wane.
boo yemee ci alhamd rek mooy yakunu bil lisaani wa bil qalb mooy làmmiñ wi ak xol bi ndax loolu mooy waral ñuy wax sujudul hamdi te doo dégg sujudu shukri ndax sant ndax shukru day yakunu bil jawaari wal hamdu yakunu bil qalbi wa bil lisaan te cant gi ci gën a màgg nag mooy cant bi jaam bi di cant ci jamono yam nekk ci nattu te dama jamono yam nekk ci nattu bu dee sant alhamdu nag moom mooy xaal moo xam jamono nattu nga nekk wala jamonoy xéewal moo tax sant yàlla ci jamono yi nga nekkee ci ay nattu muy lu rëy ci ab julit te it mën a yéegal ab julit ci martaba yu kawe kawe moo tax sëriñ bu mag bi bis bi ko borom bi subhaanahu wa taala tànnal muy bisu màggal gi mu wax ne bu delseetee bis boobee nga xam ne ci lañ ko jële exil ko yóbbu ko Gabon muy 1895 nga xam ne moom mooy bisum nattu ba jamono yan nattu ya booba la ko borom bi subhaanahu wa taala yëkkatee tànnal ko bis bi nga xam ne nee na waxtu wu dellusee aljana amul bis waaye ñoom day danañ ko yëg malaaka yi sax danañ yëg ne bis bi dellusi na ndax borom bi subhaanahu wa taala day dolli xewal yam ko mayoon te loola lu neexal la yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala borom bi subhaanahu wa taala wax ne la in shakartum la azidannakum waxtu ngeen ma sante rek sa xéewal yi ma defal cant gu mat ma dolli leen kon loolu lu yombal la yàlla kon sëñ bu mag bi bisub sant la woote sant le ko xéewal yi borom bi subhaanahu wa taala defal ko te cant ko kat saa yu nekk borom bi subhaanahu wa taala day dollewaat xéewal yi kon bis baa ngi noonu ñu ngi leen ci ziyaara bu baax a baax di ñaan nag ñu defe ko ni ko sëñ bu mag bi bëgge muy taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati te mooy jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàng xasida yi ak berndeel gan yi te sellal ko te am ci yéene am ci fas-fas màggal nag mel na ni fu nekk waaye nekk mën na ko faa defee waaye lu nekk nag fam gëne la gëne moo waral ñu woote ko Tuuba waaye fu ne waaye nekk nag mën na ko faa defee ci ni ko borom bis bi santaane ñu sant la ko borom bi subhaanahu wa taala kon ñu ngi leen ci ndokkeelal bu baax a baax di ñaan lépp luñ ci def ci xeeti jaamu yàlla suñ borom nangul ñu ko te may ñu fekk ko ay at yu bare bare gën jaa rafeti fekkin kenn bañ koo mooy jàng alquran julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng xasida ak berndeel fu waaye mën a nekk rek ndax loolu mooy ashukru day ànd ak jëf ak wax ji mooy tudd yàlla jëf ji mooy lu baax li ngay def ci say cër ci say poos yooyu yëpp ci shukru la bokk kon ñu ngi leen di baluwaan àq bu baax a baax di leen delluwaat di leen ziyaar di leen wax wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr wassalaamu